بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ci aay ñi ubbi ni mooy aay yoo xam ne suuratu Yaasin nekk aay ñeent fukkeel ak benn. borom bi subhaanahu wa taala mi ngi konne ba léegi da wax ak ñun ci lenn ci ay kéemtaanam muy ay kawtéef yoo xam ne nii yàlla amal na ko ci kaw suuf, te benn bu nekk ci kéemtaan yooyu benn dong doy nañu war a xam ne moom mooy yàlla. bokk na ci li ñu yàlla jox nga xam ne mën nañ cee jàpp wala mën nañ cee xalaat wala mën nañ koy jàng ba xam ne yàlla mooy yàlla, te wax na ko ci alquran yu bëree bëri lu mel ni lenn ci ay kawtéef yàlla wala lenn ci mbindeef yàlla yi. wax na ne wa min ayatihi llaylu wannahaaru walchamsu walqamar, bokk na ci kéemtaani yàlla guddi ak bëccëg, jant bi ak weer bi, asamaan ak suuf ak yeneen mbindeef yàlla yi bokk nag yooyu yëpp ci kéemtaani la bokk na ci kéemtaan bu ñu yàlla nettalil fii mooy gaal gi nga xam ne moom la yàlla digaloon yonent yàlla Nuuhu alayhi wa nabina salawatullahi wasalaam mu yettu ko. Nuuhu defar gaal gi ci anam boo xam ne nii anam bu yéeme la, ci ndigalal borom bi subhaanahu wa taala, ak itam ci gaayit goo xam ne mu ngi ko jëlee ci borom yàlla wan ko ni ñuy defaree gaal ba Nuuhu mën a defar gaal gi ci anam bi gaal gi yembee. gaal googu lu ci yéeme mooy gaal gi moo nekk sabab ci mucc ak ñu bëree bëri ci jaam yi nga xam ne ñoo gëmoon yàlla ci jamono jooju. moo nekk sabab ci mucc ak lu bëri ci ay mbindeefi yàlla yi yoo xam ne nekkuñ nit nekkuñ jinne, ci ay mala ci ay xeeti rab yoo xam ne yëpp ñu ngi woon ci kaw suuf. ndeke ba yàlla digal Nuuhu ne ko defaral gaal gi, am na lu yàlla subhaanahu wa taala nam ma ci jox asamaan ndigal mu wàcc am ndoxam, jox suuf ndigal mu ball am ndoxam, nga xam ne muccee kaay du am ci kaw suuf lu dut koo xam ne ni yéeg na ci kaw gaal googu noonu. te gaal gi la cay yéegloo nit bokk na ci maam nga nangu am ak yàlla subhaanahu wa taala mooy nga gëm yàlla. moo tax képp ku weddi woon yàlla ak loo jege-jege Nuuhu ci wàllu askan wala ci wàllu xarito wala ci wàllu ànd ak loo ko jege-jege yéeguloo ca gaal googu noonu. jabaram yéegul ci woon, doom ju nga xam ne Nuuhu moo ko jur ak lu mu koy jege-jege ci askan nekk doge ci moom yéegu doon ca gaal ga, ndax gaal condition bañ ci doon yéegee mooy gëm yàlla dong. moo tax ban yàlla waxee Nuuhu ne ko defaral gaal nga yéeg ci yow ak sa njaboot, Nuuhu ne daal di yéeg ak njabootam nga xam ne ñoo gëm yàlla ànd ak moom. ba mu des doom ji yéegul ci mi ne ko kaay yéeg, doom ji ne ko damay dem ca gannaaw ca kaw mountain bële ngay séen falaay làqute ji, ndox ma du yegg si man. yàlla daal di génn ndox ma wax ne mi ngi génne ci suuf, ndox mi wàcc ko ba mountain baag la fa nekkoon ca àll ba lépp ndox ma wann ko. Nuuhu wax yàlla ne ko sama doom ji mu ngay dee di lab, te yaa ma wax ne dag ma musal man ak sama njaboot. yàlla xamal ko ne ko kii duut sa njaboot gi tax may waxuma njaboot ak deret waaye njaboot ak diine laa wax. kon gaal googu nga xam ne moom la yàlla subhaanahu wa taala defoon mu nekk sabab ci mucc ak yonent yàlla Nuuhu ak aw nitam, wala ci mucc ak ñi gëmoon yàlla ci jamono boobu noonu. gaal googu yàlla ne kéemtaan gu rëy la, ak kéemtaan gu rëy moom lay wax fii ne wa aayatun kéemtaan la lahum ñeel leen ñoom mbindeefi wala ñoom doomu aadama yi ne an naa naka man yàlla xamal naa yenn naa zurriyatahum seen njaboot ga fil fulki ca gaal ga almashhuuni gaal ga la guñ feesal. gaal goo xam ne fees na ci xeeti mbindeef yàlla, mbindeef yu wuute, mbindeef yu tàqalikoo ci nit ak jinne ak yenn xeeti rab yi nga xam ñoo fi nekkoon lépp te nangul yàlla. yàlla ne maa leen feesal ca gaal googu noonu ak rab yooyu lu ñuy ñàng-ñàng ak lu ñuy jubóodi ñoom ñëpp keroog bokk na ñekk ci gaal gi te kenn laawul sa morom ci ndigalal yàlla. yàlla ne wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuuna, ma bindal leen yeneen waruwaay yu mel ni gaal yoo xam ne ni ñaa ngi cee war, yoo xam ne bokk da gaal, mooy saxaar yi daw ci kaw suuf, oto yi daw ci kaw suuf, saykuli yëpp yàlla nee na moom moo ko sàkk muy yeneen mbindeef yoo xam ne dañuy mel ni gaal, nit da ko jëfandikoo ci de doxi soxlaam
wala di bay ko ci réew ak réew wala dëkk ak dëkk te bokkul ak gaal mooy waqalaxnaa lahum min mislihi ci weneen war waaye mel ni gaal maa yarkabuun ni ñuy war te yàlla mi ne su ma neexoon ñoom ñëpp ma labal leen ci ndox moom ñu ma neexoon ñoom ñëpp ñu des ci ndox moom na te wallahi bu ñu fa desoon amul kenn ku leen di jooy wala ku leen fay xettali ku dul man yàlla moo la wax ne wa inna sha bu ma neexoon man yàlla nuhriquhum ma labal leen ñoom ñëpp ci géej gi te kenn du ma laaj lu tax nga def loolu te fala sarixa lahum amul kenn ku leen di yuuxu wala ku leen di jooy wala hum yunqasoon te kenn du leen xettali ndax fa leen yàlla y bàyyi ci biir ndox ma foofu loxol mbindeef du fa yegg yàlla dong moo fa mën a yegg xettali leen waaye amul kenn ku leen fa mën a xettali yàlla ne amul kenn ku leen fa mën a xettali illa rahmatan minna lu mooy yërmande ju bay ko ci man yàlla man maa mën a ñëw ak sama yërmande ma fekk leen fa ñu nekk ci biir géej gi ma génne leen fa wa mataan ila xiin ak itam ma namm leen naa bàyyi ñu dund ci àddina ba ab jamono bu ma neex pour ñu war a faatu kon lii lenn la ci kéemtaani yàlla subhanahu wa taala mooy gaal gi mu joxoon Nuux dëgg la gaal ak Nuux ga jàll na waaye ba léegi ñu bari ci ñun ñi ngay jëfandikoo gaal ci koros dem ci yeneen area yu ñu bëgg a dox seen soxla wala ci oda ay xeeti bagage wala ay xeeti marchandise yoo xam ne dañ ko soxla ndax gox bu ci nekk ci goxi àddina yi boo xoolee am na lu ñu soxla ci beneen gox boo xam ne nii amuñ fenn fuñ ko mën a jaar ba jot ci furut ci ndox mi wala suñ ko naroon a jaawale ci jaww ji dana seer ci ñoom seer goo xam ne bu yeggee duñ ko mën a jëfandikoo kon bokk na ci xéewale yàlla yi bokk na ci yërmande yàlla ci ñun mu tàggatal ñi géej gi bañ mën koy jëfandikoo koros si dem ci yeneen area lañ fa soxla ci xeeti bagage wala xeeti dund ñi mën koy indi tey bu ngeen xoolee réew mi ci gën a tuuti lu mel ni Gambie nii lu ñuy jëfandikoo ci sugar dong buñ ko bëggoon a jaarale ci pileen wala ci oto coono bu rëy la ñuy jural mën naa am ne kon sugar bu yegsee fii kenn du ko mën a jënd mën naa am ne kon sugar bu yegsee fii kenn du ko mën a jënd waxuma la ak yeneen yi bokk rek sugar loo xam ne lépp dañ koy jëlee ci ay bitim réew da ko indi fii kon képp ci ñun koo xam ne yaa ngay jëfandikoo gaal wala yaa ngay jëfandikoo loo xam ne ci gaal lay jaar pour yegsi fii nii saa yi ñu koy jëfandikoo nañ da fàttaliku yàlla bu baax xam ne xéewal gu yàlla gu rëy la yërmande yàlla gu rëy la ci ñun mu tàggatal ñu géej gii nii bañ man cee jaar wala man cee jaar la suñuy bagage ba li ñu soxla ñi man koy am ci anam bu mu gën a jàppande ak anam bi mu gën a yombee loolu xéewal yàlla moo tax mi ne kéemtaan gu rëy la gu mu defaloon Nuuhu te ba léegi kéemtaan gu mi ngi wéy ba ilaa yawmi diini nekkul ne gaal ak la cay dox noonu loolu ci ndigalul yàlla ci kàttanu yàlla lay amee waaye ndox xam ne ni mu mel ak ni mu ragloo xam nañ bu ci nit de mën a jaar loolu day fekk muy jàppale ak yàlla ak ndimbalal yàlla yërmande yàlla ak jaww ji ni mu mel bu nit de mën a naaw ci jaww ji de dem loolu yërmande yàlla ak jàppale ak yàlla waaye xam nañ ne su fekkoon ne jaww ji doo nga la ak doomu aadama amul pexe mu mën a jaaree ci jaww ji du noonu jàppale ak yàlla liñ cee jaar yëpp nag li ci war a jiitu mooy képp koo xam ne yaa ngi dugg pileen wala ngay jaar ci ndox del fàttaliku yàlla bu baax a baax ci xéwalam yooyu noonu di ko sant di ko gërëm bu baax si yàlla bàyyi woon mbiri na meloon ba léegi nit ñi ndox ak tànk de aji wala nit ñi da war ay fas da aji kon dana gën a jafe ci ñu bëree bëri wàllu dund itam ci wàllu àddina dana gën a jafe yu bëri ñu bëree bëri yaa ci seen mbiri àddina ci téere bi ñu nekkoon muy Salamul Wusul bu Hafiz Ibnu Ahmad al-Hakami bi ñu ngi nekkoon ci faslu bu njëkk mooy wax ci wàllu tawhid te mooy bunt bi nga xam ne ci lay wax ne tawhid gannaaw boo xam ne ñaari xaaj lay séddalikoo benn mooy tawhidul maarifa wal isbaat te boobu ci lañ nekkoon muy bi nga xam ne ci la wax ne yàlla subhanahu wa taala gannaaw bu ñu nangoo ak nekkam di yàlla fan la ñuy jaar ba xam yàlla moom dëgg xam bokk na ci yooyu mooy xam yàlla ci jëmmam mooy isbaatu zaati rabbi jalla wa ala bokk na ci asmaihil husna xam turi yàlla yi bokk na ci sifaatihil ula xam melokaan yàlla koy ci melokaan yàlla yi ci lañ nekkoon boo mooy bi nga xam ne ci la jeexale am na lenn ci melokaan yàlla yi mu fi jotoon a tudd yoo xam ne yu lenn la ci melokaan yàlla nekkul lépp waaye lenn loolu itam boo ko ci xamee mën na lay xamale la ca des te bokk na ci xawaay ni ci borom xam-xam mi da génne gëm ne melokaanu yàlla yi li ñu waxoon ci tur yéen ci mooy xel amul ci place xel mënta saxalal yàlla ay melokaan yàlla fi ñu ko saxalee mooy li sax ci alquran ak sunna yàlla melalee ko boppam ci alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melalee ko yàlla ci sunna si leer wala sunna si wér bokk na ci itam melokaanu yàlla yi ñoo gën a bëri turi yàlla yi
ndax bépp tur woo gis ci tur yàlla yi am na melokaanu yàlla wu ci génnee te am na melokaan yoo xam ne bay koñ ci benn tur bokk na ci itam melokaanu yàlla yi duñ gëm yenn yi weddi yee ca des comme saxalal yàlla lenn ci melokaan weddi yee ca des loolu dama ne comme ñenn ñi gëm nañ ne yàlla am na ci yenn melokaan yu ñu koy saxalal lu mel ni wax gëm ne alquran wax yàlla la waaye am na melokaan yu ñu koy dàqal lu mel ni yàlla dafa am loxo buñ ne yedullaahi am na neen nuñ koy firee nu bokk rek yedullaahi ni kàttan ak yàlla wala dooleeg yàlla wala xéewalug yàlla loolu amul ci melokaani yàlla yi buñ ne yàlla dafa yemoo ci kaw arash am na neen nuñ koy firee nu bokk rek ni ci yàlla nam ma waaye buñ ne yàlla day wàcc am na neen nuñ koy firee nu bokk rek ci yàlla nam ma melokaani yàlla yi doo mën a gëm lenn li weddi la ci des lépp dañuy àndu gëm li ci am solo daal mooy ñu gëm ne bokk na ci fi ñuy jaar pour xam yàlla mooy xam melokaani yàlla yi bu ñu xamee melokaani yàlla danañu dimbale ñu mën a xam borom bi subhanahu wa taala ak xaayida yi nga xam ne da ci mujjee yi nga xam ne fa dañuy mën a jaar ba xam melokaani yàlla yi mooy alquran ak sunna ci xam ngoo xam ne ni ko mag ñi xamee woon démb te jàppee ko noonu te muñ ne mag ñi mooy sahaaba yi ridwanullahi alayhim ajmaina ak ña topp ci ñoom ci taabiin yi ak taabiin yi loo xam ne amul lu ñuy def tahrif wala taatil wala takyif wala tamsil nañ ko saxalee woon ci noonu lañ ko saxalee ñun tim bunti bu mu ci teg mooy buntam ñaareel bi te mooy ñaareeli xaaji tawhid yi da wax ne fii bayaani nawi thani ci leeral xeetu ñaareel min a tawhid ci tawhid boo moom tawhidu talab mooy tawhidu sàkku wal qasd ak jublu tawhidu sàkku lim ci nam mooy tawhid bi nga xam ne nii moom la lislaam da sàkku ci ñun suñu digganteeg yàlla léeg-léeg tawhid la boo xam ne nii ci yàlla la aju mooy saxalal yàlla ak kennam ci jëmam saxalal yàlla ay turam saxalal yàlla ay melokaanam loolu dañ koy xam saxalal ko yàlla amaa tawhid bi ñuy wax si nii mooy tawhid bi ñuy sàkkuñ ci ñun doomu aadama wala ci ñun mbindéef pour ñu war koy defal yàlla mooy tawhidu talab wal qasd te itam mooy jubluwaay bi tax yàlla sàkk ñu ñun doomu aadama li tax yàlla sàkk ñu lu dara lu mooy tawhid boobu noonu mooy jaamu ko te bañ koy bokkaale kenn jaamu ko am yàlla te bañ koy bokkaale kenn loolu mooy tawhidu talab wal qasd mooy tawhid bi nga xam ne moom la ñuy sàkku ci ñun ak itam tawhid bi nga xam ne nii mooy tax yàlla amal ñun doomu aadama moom la yàlla wax ne maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni sàkkuma nit ak jinne lu dut ñu jaamu ma yàlla waxaat ci benn aaya ne qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum yàlla ne bu du doon ak jaamu gi ngeen may jaamu aw ma ci yéen soxla kon li tax yàlla amal ñun doomu aadama wala ñun mbindeef ñun nit ak jinne du dara lu mooy ñu jaamu ko jaamu goo xam ne dañ ko ciy wéetal duñ ko boole kenn mais tawhid boobu itam mooy maana laa ilaha illa allah jumla boobu nga xam ne kuy dugg ci ñun ci lislaam moom nga cee duggee laa ilaha illa allah moo ëmb tawhid boobu noonu mooy amul lenn lu ñuy jaamu illa allah ku dul yàlla amul lenn lu ñuy jaamu ku dul yàlla mooy maanaam tawhid boobu noonu tawhid boobu nag bu ñu xoolee li ëpp ci alquranul karim li muy woote jëm mooy tawhid boobu noonu ndax tawhid bële xatta ci chrétien yi ci yahudi ci ñu weddoon yàlla sax boo leen laajaat dañ ko daan saxalal yàlla comme ni ko alquran nettali ci place yu bëri wala in saaltum man xalaqa samawati wal ard la yaqulunna allah boo leen waxalee ku leen bind ñu ne yàlla ku leen di warsagal ñu ne yàlla kuy dundal ñu ne yàlla kuy rey ñu ne yàlla comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam defee woon ak kenn ci sahaaba yi ba mu ko laajee ne ko ñaata yàlla nga mi ne ko juróom-ñaar mi ne ko am naa yàlla yu nekk ci suuf am naa yàlla ji nekk ci kaw mi ne ko booy ñaan kan ngay ñaan mi ne bi ci kaw booy dimbali ko kan ngay dimbali ko mi ne ko bu ci kaw mi ne ko booy xettali ko ci kan ngay xettali ko mi ne ko bu ci kaw kon da nga gis ne yàlla yi ci suuf moom amuñ ci ñoom benn soxla loolu la alquran waxoon nag maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa ñee dañuy jaar ci ñoom pour ñu jegeleen leen yàlla ju mag ji loolu rek lañ leen di doyee waaye amul ci kenn koo xam ne nii yàlla yi nag dëgg la léegoo-léeg wax bi dana dee am wuutee ci niñ koy waxee ñoom seen jamono nañ leen daan tuddee uutee na ak ñun waaye ñun fekkee tey suñu jamono bu ñu xoolee suñu bopp mooy li ëpp ci ñun ñu ñuy tuddee maam ay sëriñ ñun tey li yàlla yooyu ci waxe olof ay sëriñ lañ leen di tuddee ndax bu ñu xoolee li ñu séq ak suñu sëriñ yi
ñoom démb moom lañ seqoon ak seeni yàlla yi maanaam sëriñ dafa am ci ñun ci waxu olof bu ñu ne sëriñ dafa am ñetti sëriñ sëriñu diine sëriñu tariqa ak sëriñu lasraar mooy sëriñu buxaaba yi ñoo ñëpp sëriñ lañ leen tuddee sëriñu diine mooy ku jàngal alquran ak sunna maanaam sëriñu tariqa mooy sëriñ boo xam ne da nga jàpp ne ci moom ngaa jàpp mu jokkale la ci yàlla ñenn ñi da ko tuddee wasila ñu ne mooy maanaam ku leen di jokkale ci yàlla ñenn ñi da ko tuddee ne mooy ku leen di jegeñal yàlla mooy ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila la zulfa ñenn ñi nga xam ne ñooy sëriñu buxaaba yi ñoom lañ jàpp ne ñoo leen di fajal seeni soxla yi waaye ñetti ñoo ñëpp ñun sëriñ lañ leen di ooyee waaye bu ñu xoolee ñaari sëriñ yi liñ leen di defal mooy démb la yéeféeri màkk yi doon defal seen yàlla yooyu noonu ndax am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy gëm ne dañuy tilim wala dañuy salte ñoom seen jëmm nu mu tilimee nu mu saltee maanaam jotiwuñ ci yàlla wala mënuñee dem ci yàlla wala seen xam-xam ni mu néewee su boobaa nag dañuy soxla ay jëmm yoo xam ne ñoo leen di jot li ci yàlla wala ñoo leen di jegeñal yàlla loolu nu muy demee benn damay ñëw ci yow wala ne la man jotiwuma ci yàlla waaye maa ngi làqutu ci sa gannaaw booy dem nga yóbbaale ma léegoo-leen nga dégg mu ne gannaaw yàlla yoo laa yaakaar ndax yàlla kenn xam na gannaawam ndax yàlla dafa am gannaaw xam nga gannaaw lu ko am mooy loo xam ne da nga xam fam yëm yàlla kenn xamut fam yëm di ba nga gannaaw yàlla balaa ngay gannaaw yàlla da ngay laaj ndax yàlla am na gannaawam déet xam nga gannaawam benn ñaar la mooy ñu ne ci gannaaw fenn si bi nii wala gannaaw li ñu ci ne mooy gannaaw bu fi yàlla nekk tut yaa fi nekk yàlla moom du fi ma sa jóg te yàlla dara peegul ko ba muy am gannaaw kon wax jooju luñ ci nam am na ñoom luñ ci nam ci li ñuy wax na gannaaw yàlla yoo laa yaakaar wala gannaaw yàlla yoo laa dimbandikoo wala sama soxla bi gannaaw yàlla yoo laa ci yaakaar loolu wax ju garaaw la ci nit ñi da wax yoo xam ne ñoom am na luñ nam ci wax ju mel noonu su boobaa ñenn ñi te itam boo gisee yéen ci garaaw mooy ne ñu bëri ci ñun dañuy doye sëriñ soosu noonu wax dëgg yàlla su fekkee ne toog na ñu jëfandikoo sunu xel dëgg danañ xam ne njuumte lu rëy am na ci ndax su fekkee dama ne tey Muhammad Loum sëriñ la ñu ne sëriñu tariqa la léegi lu ma séq ak Loum mooy am na jaamu yàlla yoo xam ne sañu ma koy def mukk te Loum joxoon ma ci ndigal masalan tey su ma bëgg a wax astaghfirullah dama cee ñaan ndigal su ma bëgg a wax laa ilaha illallah dama cee ñaan ndigal su ma bëgg a wax allahumma salli dama cee ñaan ndigal su ma bëgg a wax subhanallah dama cee ñaan ndigal léegi lan mooy différent wax allahumma salli ak laa ilaha illallah ak astaghfirullah lan mooy différent ak julli ak koor ak génne asaka yëpp ay jaamu yàlla la te benn bu ne yàlla daf ko saxal ci alquran waaye léegi am na ci yoo xam ne dañu kenn naxee war nañu ne yii bu ko kenn laal fekk ñaanoo ci ndigal léegi nag julli ak koor ak génne asaka man koy def te doo ci ñaan kenn ndigal waaye léegi fu ne nii soo bëgg a wax astaghfirullah sax ñu ne yow amuloo ndigal ci wirda soo bëgg a wax laa ilaha illallah ñu ne amuloo ndigal ci wirda da ngay dem ñaani ci ndigal loolu am na jubluwaay bu ci laa ko boo xam ne am na fu seytaane laa ko foofu xam ne ñu bëri ci ñun duñ koy bàyyi xel nit ki sooy may ndigal da ngay mayloo moom astaghfirullah kenn moom ko kuréel yàlla ifin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul sañ-sañ joxe ci ndigal lu muy nekk yónante li mu sañ mooy jàngal ko nit ñi rek bàyyi leen ak seen bopp yàlla wax na yónante bi ne ko ma ala rasul illa al balaagul mubin santuma ndax lu mooy nga jottali ma sama diine ji rek soo jottalee sama diine ji nga bàyyi ma ak samay jaam ku jëfee man ak moom la ku bañ a jëfee man ak moom la waaw waaye nag bëgg ci oo nit ñi danañ ci jox ay ooda danañ ci jox ndigal nii nga koy defee fii nga koy defee lim bii nga cay def loolu yónti masu koy def yónti bi amul benn askar wala benn ñaan bu mas a joxe yoo xam ne nii loolu yu néew yu ñoo xam ne ñoo ñëw ci biir julli wala ci kii waaye askar yi nga xam ne ñoo mas a daana ko joxewut ci ndigal moom nag am na joxewut ci ndigal joxewut ci benn lim am na lim yu mu tànn la boppam moom di ko def waaye waxul kenn ci saabi nag bul passé lim bi daf leen bàyyi woon seen bopp rek kenn ku ne nga seet la nga man ak noo ko mënee nga defee ko noonu ci wàllu julli noonu ci wàllu koor noonu ci wàllu saraxe noonu ak yeneen jàng alquran yëpp noonu waaye fu nit ñu bëri si ñun tey nax nañ ñe nax goo xam ne nii ba dañ lay wax ne rek amoo sañ-sañ wax astaghfirullah te amuloo ci ndigal te yàlla joxoon ndigal ne fa qultu astaghfiru rabbakum amuloo sañ-sañ wax laa ilaha illallah te amuloo ci te yàlla wax ne uzkurullaha zikran kathira amuloo sañ-sañ julli ci yonent bi te amuloo ci ndigal te yàlla wax na sallu alayhi wa sallimu tasliman ak yéen yu bokk rek yooyu moo tax sëriñu tariqa moom li gën a bëri si ñun soo ko amee boo sàggane dina dox sa digganteeg yàlla sëriñu tariqa moom lu nekk daal lu mooy jëmm joo xam ne nii da nga koy jël teg ko sa diggante yàlla mel ni yow jotiwuloo ca yàlla te yàlla li waxoon ci alquran wax ju leer la ud'uuni astajib lakum waaye ma wuyu leen wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib waxul yonti sam ne ko nit ñi buñ mën a laajee nañ jaar ci yow déedéet yàlla wax mas ta wax loolu yonti bi ku ma soxla jaaral ci Muhammad déedéet daf leen buñ ma laajee wax leen ne jege naa leen
iza saalaka ibadi anni fa inni qarib man ku leen jege laa fa nañ ma woo ma wuyu leen ku ma ci woo rek foo mën na nekk ma wuyu la xam nga ne yonent bi sam dee na bu yàgg su fekkoon ne képp ku soxla yàlla balaa nga cee dem da ngay jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu bëri ci ñun seen soxla dina takk dina tardé waaye yàlla dafa am nu muy jëflanteeg ñun ñoo xam ne maa jar na bàyyi xel su fekkee yàlla moom moo ñu soxlaal lim ñee jox ci yonente la koy jaarale yàlla wax ci alxuraan maa kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula yàlla ku mu soxlaal ne la awma sañ-sañ ci def la dara feeg yónniwu ma ci yow ab yonente waaye yéen na ku ma ci soxla bul jaar ci kenn moom ñëwal direct ci man noonu mooy suñu jëflanteeg yàlla kum ci mën a doon nga soxla yàlla bul jaar ci kenn direct ngay dem ci yàlla waaye yàlla moom boo amee ci ñun soxla am na fu muy jaar pour wax ak ñun si loolu amaa yeneen sëriñ ci des moom na xam na ngay dem fa di ñaanlu wala ngay génn sarax wala ñu lay génn loo ay sarax wala nangam sëriñ soo ci itam boo xoolee mooy ñuy tuddee sëriñ lasraani wala sëriñu boxaaba yi ñooñu itam beneen place lañuy jël ci place yàlla yi ñooñu boo demee ba jamono yonti sansam moom lañ daan tuddee ay sëriñ noonu rek waaye daanaka tur bi rek moo utee waaye seen jëfi benn lañ liñ leen daan wax maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila allah xam nañ ne duñ yàlla duñ bind duñ rey duñu war sagal duñu xañe waaye nag comme ñoom ay nit ñu baax lañ nit ñu jege yàlla lañ ay xarit yàlla lañ xaaral ñi jaar ci ñoom pour ñu jege ñan ñi yàlla wala ñi jaar ci ñoom pour ñu jokkale ñi ci yàlla ñun loolu moo tax ñu daan jaar ci ñoom loolu nag moom la lislaam da bañ moo tax lislaam ne baatab laa ilaha illa allah mooy amul lenn lu ñuy jaamu ku dul yàlla amul lenn lu ñuy jaamu am ñi wax ne amul kenn ku ñuy jaamu waaye li gën a bëri nit ñi boo ne kenn dañuy foog ne ci nit rek la yem waaye boo ne lenn yii fin bànneexu bakkan dugg na ci alal ji dugg na ci garab gi dugg na ci asamaan ak suuf jant beeg lépp lu dul yàlla kenn du ko jaamu ku dul yàlla mooy laa ilaha illa allah ñu naan ko maanaam mooy laa maabuda bi haqqin illa allah muallif mi ne wasaani naway tawhid mi ne bii mooy ñaareelu xeeti tawhid ifraadu rabbil arshi an nadiidi ñi wéetal borom arsh ci lépp luy ndend lépp loo xam ne day niru dendale yàlla ak mbindeef ñi wéetal ci yàlla dendale yàlla ak mbindeef ci bu ñuy ñaan yàlla wala ci bu ñuy xettaliku ci yàlla wala bu ñuy aj coobare ci yàlla bokk na ci lu mel noonu li ma doon wax léegi gannaaw yàlla yoo laa yaakaar loolu day ne maanaam dendale te wax ci boppam dafa lislaam wut ndax yàlla amul gannaaw wax ci boppam dafa lislaam wut ñaareel bi itam bu soobee yàlla ak diw loolu dendale yàlla ak mbindeef la moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ci hadis ibnu abbas bi ba nit ki ñëwee ne ko bu soobee yàlla ak yow li mu ko waxoon ajaaltani lillahi nidda ndax danga may dendale ak yàlla kon loolu itam bokk na ci dendale yàlla ak mbindeef bokk na ci itam yàlla na ma yàlla defal may nangam ci barkeb diw sàngam wala ci barkeb Màkka ak Madina yàlla ba muy joxe ak ba muy maye boo Màkka ak Madina amagut diw sàngam ki juddoogut booba diw sàngam amagut yàlla ba muy maye di joxe booba kenn amagut bay am barke ci kawam moo tax yàlla kenn du ko ñaan ci barkeb dara yàlla dañ koy ñaan ci mbaaxam ak yërmandeem bu ñu xoolee ñaan yi rot ci alquran yëpp jaami yàlla baax daan ko ñaan kenn mësut cee ñaan yàlla wax na ci barkeem nangam moo tax mi ne bokk na ci li ñuy ci xeet tawhid bi ni ifraadu rabbil arshi an nadiidi wéetal borom arsh ci lépp loo xam ne dañ koy dendale ak moom mooy an taabudallaha ilahan wahida ñi jaamu yàlla muy benn yàlla loolu alquran wax ne innama ilahukum ilahun wahid ki ngeen war a jaamu benn yàlla la foo waxut sa baatab allah de ilaa la jëfandikoo innama ilahukum ilahun wahid ki ngeen war a jaamu kooku benn yàlla la kon ñaari yàlla yi ñu jaamu mi ne loolu moom la wax ne an taabud allah ilahan wahida mu'tarifan bi haqqihi la jahida nga nangul ko itam aqam te bu ci wér dara aq ji yàlla am ci ñun comme ni ko ñu sa waxee jàngalee ci hadis Muaz ibn Jabal bi ci say Bukhari ak Muslim li mu ko waxoon ne ko ndax xam nga àq yàlla ci ñun ak sunu àq ci yàlla Muaz ne ko loolu yàlla ak yonentam ñoo ko xam mi ne ko àq yàlla ci ñun moo ñu jaam ko te buñ ko bokkaale kenn kon loolu kenn bépp mbindeef bu mu mën a doon ci nit ak jinne amel nga yàlla àq jooju noonu mooy nga jaamu ko te bul ko boole ak kenn mi ne buñ ko defee loolu yàlla lim ñu yoreel mooy mu bañ ñee mbugal te dugal ñu aljanna moom la wax ne mu'tarifan bi haqqihi la jahida wa huwa alladi bihi al ilaha arsala ruslahu yadoona ilayhi awwala nee na ngir tawhid boobu noonu moo tax yàlla yónni ay yonentam
tawhid boobu noonu moo tax yàlla ndax nangu ne yàlla moo bind wala yàlla am na wala yàlla dafa am ay tur loolu fi ñu weddi woon yahudi sax xam nañ loolu xam nga ne Firawna ak lu muy weddi yàlla xam na ne yàlla moo ko bind ak lu muy weddi yàlla xam na ne yàlla ci kaw la nekk booy wax bàyyi président bi Haamaan mi ne ko Moussa dafa ma ne moom yàlla am ji bu ñu ci kaw gaa tabaxal ma ay étage ma yëg fa séentu yàllaay Moussa ji ba xam danaa ko gisam déet xam nga ne Firawna ci boppam gëm na ne yàlla mi ngi ci kaw ak lu muy nekk Firawna even Iblis lu Iblis da bon ak lu muy weddi yàlla xam na ne yàlla mooy boromam ba Iblis ma sa gëñ ci kurut kenn ci yàlla boo gisee ngëñ yi alxuraan net yi Iblis ko gëñ li muy wax mu naa lu muy wax fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmaina yàlla maa ngi gëñ ci sa tedd nga kon Iblis gëm na ne yàlla am na gëm na itam ne yàlla am na melokaanu al izza muy tedd moo tax man ma sa gëñ dara ci loolu yàlla wala ci melokaanu yàlla wala ci turu yàlla yi subhanahu wa taala te ñaata ci ñun ngay gis ñoo xam ne nii buñ demee bay gëñ dañuy gëñ ci leen loolu yàlla moo tax am na ci ñun ñoo xam ñi ngay julli de or ñi ngay aji màkk di génn asak waaye boo xoolee ci wàllu wéetal yàlla am na foo xam ne sax Iblis moo leen fa tane am na ci foo xam ne boo leen xoolee Iblis moo leen tane fu bëree bëri ci yooyu lu waral loolu mooy Iblis dafa weddi waaye weddi gi daf ko teg ci kaw xam yow nag da ngay jaamu yàlla teg ko ci kaw réer moo tax li ëpp ci suñuy wax wala suñuy jëf ay mistake Iblis moom bu demee bay wax moom boo xam li gën a bëri dana nangul yàlla ak yàllaam waaye nag moom du ko neex lay def ndax moom dafa weddi yàlla goo xam ne daf ko teg ci kaw xam yow nag nga bëgg a jaamu yàlla goo xam ne da nga ko bëgg a teg ci kaw réer moo tax bëri na looy foone ak njub la yëpp ak réer lay nekk moo tax mais tawhid boobu noonu moo tax yàlla yónni yu mas a yónni yëpp waxoom allazi mooy tawhid bi nga xam ne nii bii ci moom arsala yónni al ilahu yàlla rusuloo ay yonantam yadoona ilayhi awalan moom la ñuy njëkk a woo boo xoolee sóora bi nga xam ne nii yàlla lim ci nettali history yonante nettali ko ci benn sóora muy lu mel ni Araf ak Shura yonante bu mu ci dem boo demee say nit loo leen di waxal ubudullaha ma lakum min ilahin gayri ñoom ñëpp ñoo daan bokk kàddu goog di ko wax jaamu leen yàlla amu leen benn yàlla bu ngeen war a jaamu bu dul moom ubudullaha jaamu leen yàlla ma lakum min ilahin gayri du xam ngeen doy Allah Allah xam ngeen mooy lan Allah mooy lan dañoo ne Allah léegi ma ne xalifa mooy lan léegi soo mën a laajoon ne kan mooy xalifa looy wax léegi su fi nekkul laa te gisul ko fu ne ma xam nga ne yàlla ñun gisuñ ko léegi su may ne kan mooy yàlla dañoo wax ne baatab Allah woo den ci olma dañoo wax ne Allah dañoo wax ne ismu alam la daal ala al maabud bil xaq ismu alam mooy tur la boo xam ne day tegtale jëmm joo xam ne nii daf ñee woon jëmm joo xam ne moom la ñu war a jaamu ci dëgg ismu alam daal ala al maabud bil xaq kooku mooy Allah gisuñu ko buñ xamul fu mu nekk yëpp waaye xam nañu loolu la comme buñ ne kan mooy Muhammad nga ne mooy rasulullahi xam nañ ne yonent la bu yàlla yónni woon ci kaw suuf loolu toujours ba xam-xam dañ koy jëfandikoo ci wàllu wax xam nga ñu bëri buñ ne Allah dañuy dégg Allah waaye ñu ne buñ ne Allah mooy ismu alam la tur juy tegtale jëmm la jëmm joo xam ne nii moom lañu war a jaamu ci dëgg kooku mooy Allah moo tax yonent yëpp dañu naan ubudullah waaye xam nga duñ mën a woon kenn ne kii mooy yàlla wala kii mooy yàlla wala kii waaye jaamu leen jëmm jooju ñuy wax Allah yàlla moom nee na moom amul kenn ko mas a tudd Allah ba àdduna soo ba léegi te kenn du ko mas di tudd ba ilaa yawmi diin wax na ko suratu Maryam hal taalamu lahu samiyya ndax xam ngeen turandooram ku mas a tudd Allah ba àdduna soo ba léegi ba àdduna bi tukkee kenn du mas a tudd Allah moo tax yonent yi lu ñu lay wax ubudullah jaamu leen jëmm jooju ñuy wax Allah maa lakum min ilahin xayr waxuñ ne maa lakum min ilahin xayr mbaatab ilah la ñuy jëfandikoo ilah buñ ko waxee ñu ne al ilah mooy al maabudu ki ñuy jaamu kooku mooy ilah léegi lépp la jaamu rek ilah la moo tax alquran mooy wax maam lu gën a bëri boo gisee alquran mooy baatab ilah la jëfandikoo ilah mën a nekk bànneexu bakkan ba afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu xoolal ñi nga xam ne jël seen bànneexu bakkan def ko muy yàlla
mën na nekk jabar mën na nekk doom mën na nekk xërëm lu nekk mën na nekk ilaah waaye nag moo tax alquran lu muy wax laa ilaha amul benn ilaah bu ñu war a jaamu mi ne illallah moo tax baatab ilaah boobu noonu lu yitteel alquran la pour jullit ñu xam ko yonent yëpp di ñaan abudullah jaamu leen allah waaye maa lakum min ilaah waaye beneen ilaah amul fi nag xayru ku dul moom dong moo fi nekk ku ñu war a jaamu keneen ku ñuy jaamu ku dul moom jaamu ko jaadu te du dëgg moo tax mi ne ngir tawhid boobu noonu moo tax yàlla wàcc yónni ay yonentam wa anzalal kitaab wa tibyaana moo tax itam mu wàcc alquran ak sunna min ajlihi ngir taw wa farraqa alfurqaan moo tax yàlla tàqat la dëgg ak caaxaan moo tax dafa bokk ci turu alquran yi alfurqaan mooy tur boo xam ne day tàqat la dëgg ak caaxaan day tàqat la ki ñu war a jaamu ak ki ñu war ta jaamu wa kallafa allahu rusulal mujtaba qitaala man anhu tawalla wa aba yàlla sant na yonent bi sansa ne képp koo xam ne nii bañ na maam tawhid bii nii xeexal ak moom képp ku bañ ne yàlla lañ war a jaamu xeexal ak moom ba mu nangu ne yàlla lañ war a jaamu loolu la alquran da wax naan wa qaatilul mushrikiina na ci topp wa qaatilul mushrikiina kaafa day bokk rek boobu am na benn ay moo naan wa qaatiluhum hatta la takuna fitna wa qaatiluhum hatta la takuna fitna na nga xeex ak ñoom ba bokkaale jeex ci kaw suuf kon fi rek bokkaale mi ngi fee am ku jihaad du jeex mukk fi rek am na kuy jaamu lu dul yàlla jihaad du jeex ci kaw suuf dégg nga nag am na ñuy wax ne ñu ne jihaad moom amul fi waaye da fekk ne bokkaale des waaye fekk bokkaale mi ngi am ci kaw suuf jihaad du fi jeex wa qaatiluhum hatta la takuna fitna ba duñ fi jaamu keneen ku dul yàlla am na ci loolu la yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis Buxaari yi boobu noonu innama umirtu an uqaatila annaasa hatta yaqulu laa ilaha illa allah mi ne yàlla diggal na ma xeex ak nit ñi fekk nanguñ ne moom dong lañ war a jaamu kon nag fekk ñi ngee jaamu keneen ku dul yàlla xeex bi dafa war di continuer moom ba ilaa yawmi diin mi ne umirtu an uqaatila annaasa hatta yaqulu laa ilaha illa allah ci benn riwaaya bi mi ne hatta yashhadu an laa ilaha illa allah ci benn riwaaya bi mi ne hatta yuwahidu feeg wéetu luñu yàlla ci jaamu feeg bokkaale ngeen am ci kaw suuf jihaad du fi jeex mi ne wa kallafa allahu rasulal mujtaba yàlla togg na yonent sallallahu alayhi wasallam yonent bi mu tànn qitaala man anhu aba man tawalla anhu wa aba xeexa képp koo xam ne nii bañ na tawhid boobu na wala mu du moy ko mooy jaamu yàlla bañ koy bokkaale kenn feeg ñi ngay jaamu keneen ku dul yàlla yonent sallallahu alayhi wasallam dafa am pour xeex ak ñooñu noonu képp ko bañ loolu noonu maanaam naka lañ war a fex ba xam su fekkee ne diine ji yonent sallallahu alayhi wasallam nekkoon ci lañ nekk yonent sallallahu alayhi wasallam moom dafa nekkoon ci mbir mi ci li mu war a nekk nekkoon na ci yonent sallallahu alayhi wasallam li mu war a nekkoon nekkoon na ci kenn ci ñun li yonent sallallahu alayhi wasallam li mu atten ci ay xare ay jihaad yoo xam ne atten na ko ne am na ñoo xam ne mën na 28 yoo xam ne yëpp daf ci atten na boppam li nga xam ne yónni na ko ci ay jihaad yoo xam ne moom demut ci mën na 50 something jihaad yoo xam ne moo ko takk ci dem ci xam nga ne kooku moom taxawoon na ci loolu jéemoon nay fexe ba war a garam boobu dana ci taxaw ni mu daan attane di dem Màkka de aji di ñëw ni mu daan waxee nit ñi génne asaka ni mu daan waxee nit ñi itam ñi or weer ko da julli ci jàkka yi noonu daan taxaw itam ci waru gar wala na le ndax lépp waru garu diine la waaye nag comme ñun tey si jamono ni ñu jàppee diine ma jàpp ne ci juróomi ponk yi lañ ko yemale juróomi ponk yi bu mënta taxaw mukk te feeg loolu mu ngi fee am te loolu feeñ na ci hadis yonent ba mu waxoon ne al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi waaye te boo xoolee jamono muy doxee li ëpp ci borom xam-xam yi jamono ci benn boor lañ doon ne yonent yi mooy wax yàlla nee na yonent bi ne foofu rek lañ doon ne yonent bi waaye leen li ci des moom waxuma ne ñëpp la de daanaka man depuis Ibnu Taymiya passé ba léegi gisaguma borom xam-xam bu takk jihaad dem jihaadi Ibnu Taymiya lañ ci xamoon koo xam ne nii Abdullah ibnu Mubarak ku mel ni ñoom Omar Muxtaar ci Libi ak ku mel ni ñoom Izz ibnu Abdusalaam ak ñoom Salahuddin ak ñu mel noonu ñoo xam ne ay borom xam-xam lañu woon di jàng di woote ànd ak di dem jihaad li ci des yëpp borom xam-xam dañuy inizal fare ci jàkk yàlla ne ni yonent bi ne foofu la ñu yemale seen doon yonent sallallahu alayhi wasallam waaye lu ñu ne al ulama warasatul anbiya xanaa ak ñu mel ni benn yoo xam ne ñu ngi fi taxoon fii seen warugar ku mel ni Maba Jaxu Ba ku mel ni Cheikh Omar Fouti
ak ko ñoom almaami nangam ak ko mel ni waa ji nekkoon giri noonu am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñi ngi ci doon jéem ba yàlla xam ne jéem nañ lañ man waaye ni ñu yàlla sante ñi jàng alquran ak sunna noonu la ñu sante leen itam ñu taxaw ci amaa nag bëgg a jël benn boor bi su fekkee fa la sa kàttan toll loolu sa digganteeg yàlla la yàlla ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa sant ma kenn loo mënoon waaye nag moom yàlla ne na fattaqullaha mastata'tum def leen ba ma xam ne lii la seen kàttan yem lisaa moom nekkul ci benn boor dong ndax dëgg Ibnu Taymiyya daf daan wax ne ñaar yi la ñu yàlla jox maanaam nga nodd ba pare afta ñu leeral ñaar yi noonu wax Ibnu Taymiyya mën a nettali benn aaya la bu ne suuratul Hadiid ay ñaar fukkeel ak juróom yàlla subhaanahu day wax ak ñun ne laqad arsalnaa rusulanaa bil bayyinaati yàlla ne yónni naa samay ndaw jox leen lay yu leer yoo xam ne ni kuñ ko won di nga xam ne man maa yàlla te ñoom ñooy samay yónent bil bayyinaat ci lay yu leer wa anzalnaa maahumul kitaaba wal miizaana yàlla ne ma wàcce ay téere boole ko yónent yooyu ak miizaan nu ko borom xam-xam ne firee wala maa tafsir mooy ak mandute al adl ak mandute ma jox leen téere boo xam ne nii ci moom la ñuy sukkandikoo de jàngale li ma bëgg ak li ma bañ ànd ak mandute gu mat sëkk li yaquuma naasu bil qist ngir ñi jiite nit ñi taxaw itam ci mandute gu mat sëkk dund ci ak mandute ci kaw suuf loolu la yàlla wax ci mbiri téere yi ak yonente yi laqad arsalnaa rusulanaa bil bayyinaati wa anzalnaa maahumul kitaaba wal miizaana li yaquuma naasu bil qist loolu mooy benn bi anzalna al kitaaba la wax ci benn boor bi ne wa anzalna al hadiida mi ne ma wàcce ngànnaay yàlla teg ci ne fiihi ba'sun shadiid nee na ngànnaay doole ju rëy ci nekk de doole ju rëy wa manaafi'u linnaasi ak njëriñ ju rëy nag ak njëriñ ñeen ñi moo tax Ibnu Taymiyya day wax ne ngànnaay lim mën a liggéey alquran mën koy liggéey nit ñi da nga toog ñoom fii de wax soo ba ngoon yàlla ne kenn du la faale waaye bis boo fi tegee yarab lislaam ku def lii ñu dog sa baar wala ñu dog sa loxo nit ñi ne cooc ci jaar ci yoon bi nee na bu ñu fi bëgg a rey suñu bopp nag ci jàkk yàlla yontu bi nee na te demuñ fële dañ fee sonn rek yàlla dafa ne wa anzalna al hadiid fii ba'sun shadiid wa manaafi'u linnaas nee na ñaar yëpp la ñuy boole dox ak moom jàngale nit ñi ba alquran suñu leer seen bopp yi téye fii jaasi ku wuteeg alquran suñu ñu dog sa bopp bi wa illaa jàmm du am ci kaw suuf yàlla ñaar yëpp la fi wàcc indi ko fi wa anzalna maahumul kitaaba la yàlla wax wa anzalna al hadiid yàlla mi ni ñaar yi képp koo bàyyi da nga sa doxa bi da nga féel képp ku bàyyi ngànnaay jël alquran kese di nga féel képp ku bàyyi te alquran jël ngànnaay kese di nga féel ñaari yëpp ngay téye doxee ak moom waaw foo yegg ne yàlla neen yontu bi nee na da ngeen am pour def ko koo fee fekk jaasi ja fekk ko fa rek mi ne ñaari yooyu la ñuy doxee moom waaye bëgg a gàddu benn fekk dox ak moom nee na koo doxee di nga féel ndax yàlla yëpp daf ne wa anzalna maahumul kitaaba wa anzalna al hadiida fii ba'sun shadiid wa manaafi'u linnaas yàlla neen lu boo gisee ma def loolu wala ya'lama allahu man yansuruhu wa rasuluhu ma xam ñan ñoo may dimbale sama diine ji yàlla moom xam na ne diine ji dafa soxla ay nit yu ko dimbale ni mu soxlaa ay nit yu ubbi ay daara di jàng alquran ak sunna noonu la soxlaa ay nit ñu ubbi ay jihaad di tere nit ñi itam pour nit ñi dem jihaad ñaari boor yëpp la soxla waaw wala ya'lamu allahu man yansuru rusuluhu bil ghaybi min inna allaha qawiyyun aziz yàlla ne man am naa kattan ci dimbale sama bopp de waaye nag yéen laa bëgg a tes ba xam li ngeen di def rek li may dee ci mañ moo fatawa ci juz'u 28 ngeen xool li Ibnu Taymiyya wax ci buntu boobu nag ay alquran yu bëri yàlla wax ci yu mel noonu am na sax yu bëri yu mu wax ci aaya bi yoo xam ne waxtu du ko maye yoo xam ne nii moom dafay wax ne lu nit ñi mën a yittewoo ci kaw suuf ci seen biir nee na benn bis boo xam ne nit ñi attewoo nañ maam islam benn bis bu nit ñi attewoo islam ci kaw suuf moo gënal yàlla jaamu juróom benn fukki at yoo xam ne attewuñ lislaam benn bis boo xam ne réew mi attewoo nañ atte bi lislaam moo gënal yàlla juróom benn fukki 60 years yoo xam ne atte bi yàlla doxul ci kaw suuf yoo xam ne ni ñëpp nga jullee koor ak aji màkk ni ñëpp am na wax yu bëri yu mu fa yoo xam ne yeneen koo fekk moo tax na wax dëgg yàlla def na ci wàllam ba ñëpp seede nañ koy def na ci wàllam ci ñaari boor yëpp fu ci nekk boo xoolee gis ko mu taxaw fa taxawaay boo xam ne kenn mas gis ko taxaw ci gannaawam loolu benn yi ñëw contact baaraam yi loxo mi ne loolu la ñu yàlla sant hatta yakun diinu xaalisan lillahi fekk ba diine yi nekkee yàlla kese dara daxaw ci loolu yàlla sirran wa jahlan ci li feeñ ak ci li nëbb diqahoo wa jilla ci lu rëy ak ci lu tuuti lépp day nekk li mi ne wa hakaza ummatuhu xat kullifoo nee na ni ko yàlla sante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak képp ku bañ a wéetal yàlla noonu la ko yàlla sante umma bi yëpp te loolu bu ngeen demee sootu Muhammad
xam nga sóora bi dafa am ñaari tur sóora Muhammad ñenn ñi dañ koy tuddee sóora Muhammad ñenn ñi dañ koy tuddee sóoratul xitaal am na ñoo xam ne xitaal lañ koy tuddee xitaal mooy xeex ci beneen sóora bi ko topp muy Fathi yàlla nga jeexal sóora Muhammadun rasulullah mi ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama yonente la man yàlla walladina maahu ñi ànd ak moom yàlla ne ashiddaau ala al kuffaari yàlla ne na ñu dëgër lañ ñi wane seen doole ak seen jom lañ ci kaw yéeféer yi ñooñu duñ toog mbokk ci ay taabul naan dañuy négocier dañuy piiti pata patati déedéet li yàlla waxoon mooy ashiddaau ala al kuffaari waaye nag ruhamaa baynahum ñoom neen seen biir dañuy yërëmante ni konoon Saudi day yërëm Palestine Saudi day yërëm Pakistan Égypte day yërëm Iran day yërëm Irak day yërëm ki noonu la ñu war a mel ñoom ñëpp ñu nekk noonu Amérique Rossi waaye su fekkee léegi Saudi ñi ànd ak moom ñëpp ñu ngi làqu ji Amérique Russie ak Iran ak ña ànd ak ñoom ñëpp Libanon ñu ngi làqu ji Rossi léegi ñoom neen seen bopp bu nga xoolee deret yi tuuru ci kaw suuf yëpp ci biir dëkk jullit ñi lay tuuru biir Saudi Yaman Irak Syrie Palestine deret yi tuuru ci àddina bi génnul foofu noonu léegi ñeneen sooxale Amérique Rossi Israël Iran ñoom ñëpp ñu ngi doog si nekk seen jàmm déggu leen benn band fetal bu tàkk Iran déggu leen benn band fetal bu tàkk Rossi wala Amérique dégg kenn déggul ko waaye ñoom comme leen yàlla waxoon dañ koo lànk ñoom i neen seen boor ñoom lañ waroon a def mooy ñi nekk ruhamaa baynahum ashiddaau ala haulaai ñoom léegi safaan ba lañ def dañuy nekk ruhamaa dégg nga fu ne nii boo demee Saudi léegi su fekkee da nga nekk Amérique wala Rossi du ñu la laaj sax passeport wala dara nu leen neex la ñuy def mel ni ñoom moom dëkk ba buñ duggee even bu ñuy dem ci réew yi sax daanaka soxla ñu visa bu ñuy dem Koweït bu ñuy dem Dubaï fu ñuy dem waaye fu ne nii xoolal ku mel ni Rachid Ghannouchi benn tunisien la bu nekk Tunis fii bàyyi ko ne fii fu ne dem Màkka di aji mu yegg Jidda ñu ne ko yow dañ la baan fu ne mënoo aj te koo xam ne julli la nekk tunisien nekk ab naar waaye fu ne bu fa américain di dem kenn du ko laaj sax kayit loolu xam nga ne moom safaan bi yàlla waxoon ñu dund fu ne moom la ñuy dund la yàlla wax ne ruhamaa baynahum ñun léegi dañuy nekk moom ashiddaau fi ma baynanaa moom nekk ruhamaa alal kuffaar loolu la ñuy dund moo tax mi ne ni ko yàlla sante yonent bi sallam loolu la ñu ko sante yàlla dafa wala siina maahu ñi ànd ak yonent bi sallam bokk na seen melokaan ashiddaau alal kuffaari ruhamaa baynahum yàlla doon wax seen yéen melokaan yi nga xam ne moo ci topp lu mu ci teg mi ne wa fi nassil kitaabi wussifoo ne noonu la yàlla melalee julit ñi ci alquran julit day am yërmande ci moromi julitam ak fu man di dëkk ak fu man di doon jaam laak nit ku ñu laak asian laak ak fu mën a bay ko bu sa yoon nekk dañuy yitte daal mooy na wax laa ilaha illallah képp ko wax laa ilaha illallah alquran ne innamal mu'minuuna ixwa waaye nag képp ku weddi laa ilaha illallah boobu moom jàppal ne sa noonu la moom ak fu mu mën a dëkk ak fu mu mën di bay ko donte yéen a bokk ndey ak bàyyi yàlla ne sab noonu la yàlla ne bokk na ci li yàlla wax ci alquran lan tanfaakum arhamukum wala awlaadukum yawma alqiyama jege ñaale géeg mbokk géeg maala jur ak juróoma yëpp du fa jëriñ dara lu may ko gëm yàlla kon li muy wax nii yëpp ci xeet tawhid bii la xam ne jur ñi bu ñu ko doon dund noonu moo war di dox képp koo xam ne da nga weddi tawhid bii nii amuloo àq ci dund ci kaw suuf te loolu yaxu alquran bu leer de tawhid bii nii yàlla dong lañu war a jaamu waruñ koy bokkaale kenn ku ko weddi amuloo àq ci dund ci kaw suuf loolu nga xam ne da ngay nekk ci ron ahlu zimma am na lu ñuy tuddee ahlu zimma am na kóllëre goy fasante jur ñi bu ñu la ko nangulee nga fay dund ci loolu loolu alquran wax ne qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum yàlla ne wallahi aw ma ci yéen soxla su ngeen fekk na du ngeen may jaamu aw ma ci yéen soxla yàlla ne because tey ji yow boo jëndee mobile lu tax nga jënd ko soo ci bëgg a call soo bëgg a receive soo bëgg a send message soo bëgg a def dara def su fekkee mobile mënta def dara loo mënoo cee def dara loo koy defee sànni rek nga koy def di yàlla itam bi li tax mu amal ñi moo ñu jaamu ko fekkee mënoo ko jaamu yàlla am ma ci yow benn soxla di yàlla ko mënta jaamu ci kaw suuf ne aw ma ci yow benn soxla mooy qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum loolu la wax ne képp koo xam ne da nga wéddi tawhid bi amuloo àq ci dund ci kaw suuf amuloo àq ci dund ci kaw suuf lu mooy da nga fekk ibnu Taymiyya ibnu Qayyim ko rahmatullahi alayhi mi ngi bind benn téere turuqul hukmiyya fi siyasat shar'iyya téere bu am solo boo xam ne nii julit ñëpp war nañu fexe jàng ko daf lay woon ab julit nu mu war a dëkkee ak kurut julit ci kaw suuf ab julit nu mu war a dëkkee ak kurut julit ci kaw suuf ak turuqul hikmiyya fi siyasat shar'iyya mooy yoon wu xereñ wala yoon wu ñu tëralin bu jaadu ci maanaam ci doxalin wala ci politique ci kaw suuf
ci politique islam yoon bu ñu war a jaar ci politique l'islam ci dund kuy julit ak ku nekkul ak julit ni ñu war a dëkkee ci kaw suuf ñu ngi taxaw foofu benn bi jamaano xaqaran fi may tàmbalee mooy wax Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi ci téeréem bu ñuy tuddee naa tuddi waaye téere bu am solo ci wàllu usul ak la ko bind ak qawaid Ibnul Qayyim day wax ne amul benn aaya alquran boo xam ne wér na amul benn aaya alquran bu ñëw uuteeg hadis bu wér amut amul benn aaya alquran te bu ñëw uutee ak morom wala hadis bu ñëw uutee ak morom mi amut moo tax Ibnu Qutayba rahmatullah alayhi dafa bind benn téere mu ngi ko tuddee aaya alquran yi nga xam ne dañuy niroo mel ni dañuy ma opposite wala dañuy contradiction bii di wax lii bii wax la comme ni ngay wax noonu moom aaya yooyu la jël di ko jamoo bind ci itam benn téere hadis boo xam ne noonu la ko tuddee pour hadis yi nga xam ne dañuy mel noonu imam Shinqiti rahmatullah alayhi ba bind tafsir Quran bi ni bind na ci téere boo xam ne gisaguma bu ko ci mel ci noonu la ko bindee mu ngi ko tuddee jamu taarud bayna al adilla bayna al Quran wa sunna wala mel noonu ko tuddee téere bu am solo boo xam ne nii téere buñ mujj a tafsiram ba adwaul bayaan ca mujj ga ñu ngi ko ca def yooyu borom xam-xam sonn nañu baax a baax pour jéem a boole yi mel yi ngay wax nii waaye lu mën a xew julit moom na gëm ne amul benn aaya alquran buy ñëw uuteeg hadis bu wér wala amul benn hadis bu wér buy ñëw uuteeg aaya alquran loolu moom amut xanaa kay ku ko mën a understand ku ko mënta understand xam mënoo koy understand ci aaya boobu noonu yàlla ma waxut ci ne yow farata wala du farata li muy wax daal mooy aaya bi suuratu Nisaa yi yàlla moo isaa xuyyitum bi tahiyatin fa xayyu bi ahsani minha aw rudduha yàlla mi ne buñ la nuyooyee na nga delloo li gën a rafet liñ la jox wala soo ko amul nga joxe kem liñ la jox noo rek bu nit ñooy ne la assalaamu aleykum wa rahmatullah ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu soo mënta yegg ci wa barakaatu ja nga yem ci wa rahmatullahi gën yem aaya moom loolu rek lay wone mooy ni ñuy delloo nuyoo ndax nit ki dafa am tiraanga jumla jiiñ delloo ko lu gën a rafet lim la lebal wala nga jox ko lu toll ni lam la jox aaya man lu laa ci dégg amma hadis moom li muy wax leer na yaakaar naa jéew maa taxaw ci yax bi nag bàyyi xel ndax fan la daraja hadis bi toll ndax wér na wala wérut ak yooyu waaye hadis moom gis naa ko assalaamu qabla al kalaam mooy bépp ñaar ñi dajee balaa ñuy waxtaan nañ nuyoo ba pare waaw comme ni lu mu doon wax mooy nekku ne ndig la loo xam ne dafa ñëw day wax ne comme ba da leen nuyoo balaa ngeen di wax waaye dama yaakaar ne comme dañuy tuddee tawjih wala irshad maanaam loolu lay niru comme wane ne saa yu ngeen dajee balaa ngeen di commencé waxtaan na ngeen nuyoo ñun nag fu ne ni ñuy def mooy saa yu ñu dajee balaa ñuy commencé waxtaan ñu ne julli leen ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun fi loolu la ñuy def lislaam li muy wax mooy na ngeen nuyoo balaa ngeen di commencé wax moom waaw itam képp ku ñëw de waxtaan yéen te nuyuwul bu leen ko tontu lislaam ni muy jàng mooy bépp jullit bu dajeek moroom jullit moom na ngeen nuyuwante ndax nag daraja jooju fu mu toll moom ban hukum lañ ko jox buy ci ulama fiq moom li ñuy wax moom mooy delloo nuyoo farata la loolu moom ci ulama fiq moom loolu la ñuy wax waaye dañuy wax ne jëmmi nuyoo moom sunna la waaye delloo nuyoo moom farata la ñoom hukum boobu lañ koy jox ñàkkul na xam naa ne fuñ ko istinbaate ci yenn aya wala yenn ahadis waaye man teewlu moom allahu alam